asalaamaaleykum waa diaspora bi ginnaaw bi mu nuyoo suñu sëriñ daam Diouf lambaay bi di bëgg tamit monde Ndongo Lo bi yëpp sans oublier nag amis et frères maanaam képp ku bëgg na woon daal di nuyu tamit ahlu Ndongo Lo bi yëpp di wax tamit ndeysaan mbokk yi émission bi ngeen doon xaar yegg si na muy tamit tekki kàddu ndongo kooku nag dañ cee séddoo waa askan wi ñëpp tamit ñoo bokk ci biir émission bi tamit di wax tamit ndeysaan ñu ngi nuyu képp fu fan Ndongo Lo nekk sans oublier Cheikh Diagne Naar soxna Nabou borom Espagne ak tamit waa monde Ndongo Lo yëpp sans oublier tamit waa groupe jàmm ba tey suñu grand Djily Niang ak tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax tamit waa groupe Ndongo Lo développé ak waa Ndongo Lo famille di nuyu groupe VIP Mame Sokhna Niang famille rawatina ndeysaan président ba ñu ama bakon bay tam ak tamit Pa Abdou Thiam le président bi dégg tamit ndeysaan ñëpp daal waaw soxna tamit ndeysaan soxna Mounas Dieng borom Pikine di nuyu ñëpp di wax tamit mbokk yi émission bi nag ñu ngi ndeysaan ñu nuyu ñëpp nag ñëw nag tey suñu premier numéro tamit dugg ci émission bi bu fas yéene tamit àndandoo si ak yéen indi leen tamit kàddu Ndongo Lo boobu ndax ñu loolu la ndeysaan pour jamono boobu tamit su ko seetloo gaa yëpp daal. mbokk yi comme ni ñu wax noonu rek noonu lay demee ndeysaan di wax tamit ñu ngi nuyu tamit waa diaspora bi yëpp sans oublier tamit Cheikh Diagne Naar borom bu Sénégal di nuyu nag Pa Abdou Thiam ñu ko nuyu bu baax a baax a baax di bëgg tamit ci ndeysaan ñoom soxna boobu ñoom xam naa ngay fas kuréel nga fekkee ñëpp daal di bëggee kullu daal fas Ndongo Lo yoo xam ne comme noonu kese la muy tamit kàddu bu am solo boobu Ndongo Lo wax di xuru jamaa képp ku fay jëma tamaate boobu xamoon la sa biir waaw kàddu boobu nag dañuy exposé di ko laaj fan si Ndongo Lo yëpp di wax tamit naka ngeen déggee wax yooyu ak naka ngeen di indee teg ci wax yooyu waaw ñu taxaw di seetlu tuuti daal pour gars yi tamit ku nekk ak sa réaction di de son ñu dem nga ni ñu dem waaw ndeysaan yéen a dégg loolu Ndongo Lo nee na doole yemul déggul nga ni waaw dégg ngeen wax bi léegi nag wax jaam noonu pour jamaa ku fay jëmbat tamaate booba xamoon na sa biir boo ko xamoon doo ko jëmbat di xaar muy ñor léegi laaj bi nag exposé na la muy askan wi muy tamit waa diaspora bi muy monde beeg ñëpp muy ahlu Ndongo Lo yëpp daal naka ngeen déggee wax yooyu ak tamit naka ngeen di indee seen ay réaction ak seen ay tontu ci wax yooyu ci wax tamit affaire baa am noonu léegi nag ku ci bëgg a tontu tamit dugal rek nga WhatsApp ma si 77 421 39 50 xam naa bii ñëwaat nag dinaa indi ñëpp seen réponse ci kaw a kaw bi indi seen ay voix nag ci kaw indi tamit lu ñu seetloog lépp di wax tamit kon bii mooy seen premier numéro émission di wax ne xam naa gars yi ci daje ba l'autre émission incha allah kon gars yi jaajëf